càmbaraatug liste électorale yi jëm ci tànneefu njiitu réew mi ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 daañu ko door alxemes juróom-benn fan ci weeru avril jàpp samedi juróom-benn fan ci weeru mai atum 2023 ci biir réew mi yépp ak ci bitim réew. bépp doomu réew bu bindoogul ak képp koo xam ni di nga am fukki at ak juróom-ñett fileeg ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 woo nañ leen ñu dem ci commission administrative yi war na képp kuy dem nga yóbbaale sa carte d'identité biométrique CEDEAO ak kayit buy firndeel fi nga dëkk su ko jaree yitteel na tamit aji wote bu na ma def li may bëgg a lim soppi gox wala barab ba nga bindoo soppi sa statut moo xam soldat takk der wala civil ak sa génnit ci liste électorale yi. ñu jàpp tamit ne loolu lépp dina jeex talaata ñaari fan ci weeru mai atum 2023 ci biir réew mi ak ci bitim réew li ko dalee àllarba ñetti fan jàpp samedi juróom-benn fan ci weeru mai atum 2023 dafay soxal saytuwin bi ci jafe-jafe yi am ci mbindu mi ak sóoraale matuwaay yi ci wàllu yoon ak yu autorité diplomatique wala consulaire sama carte sama baat.